mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi li gën a fës tey ji nag mooy niir yu takku am nañ ko ci réew mi daanaka jant bi duñ ko gis ci bëccëg bi yëpp loolu nag ànd na ak sedd bu takku ci réew mi surtout ci waaxi Ndakaaru ba Ndar ak ay wis sax par yenn saa ñu koy am loolu nag terol ba tey am nañu poussière boo xam ne am nañ ko ci penku réew mi diggante Matam Podor ba côté Linguère foofu am na poussière boo xam ne nañ ko fa ràññale tey ji jëm ëllëg li gën a fës nag niir yi ni muy tëddee niir yooyu comme ni ma leen ko waxee takku nañ lool ci réew mi ci fan yee passé Mauritanie la gënoon am mais dafa wàcc bu baax ci Sénégal nëbb jant bi ci bëccëg bi lépp loolu nag ànd na ak sedd bu takku boo xam ne am nañ ko sedd boobu sax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg moom la ñuy xool sedd bi fi muy gën a ràññale mooy fu mu mel ni Podor mu am ñaar fukki degré Thiès tamit na am ñaar fukki degré ñu am ko Podor Dakar na am ñaar fukki degré ak ñett ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñaar la ñu am ci gox-goxaan yu bëri bu ñu demee ba ci Kaolack foofu mooy gën a xaw a tane tuuti sax daan am ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Louga bu ñu demee ba ci penku bi mu am ñaar fukki degré ñett ñu am ko Matam ak Bakel ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñaar ñu am ko Tambacounda sedd bi tam na am lool Kédougou mu am ñaar fukki degré ak niir yoo xam dina takku daanaka guddi gi duñu gis weer bi parce que asamaan si niir yi day bëri lool bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag ñu xool nu muy tëddee seddaay bi dina continuer ba tey parce que bëccëg bi du tàng lool bu mel ni Ndakaaru Ndar ba côté Podor foofu mooy gën a néew ab tàngaay na am ñaar fukki degré ak juróom ñeent donc li ko wóotale guddi gi ak bëccëg bi juróom benn degré rek la parce que Ndakaaru na am ñaar fukki degré ñett bëccëg guddi gi bëccëg gi mu am ñaar fukki degré ak juróom ñeent bu ñu demee ba ci digg réew mi mu am fanweer degré ak ñaar ñu am ko fële ci Fatick fanweer degré ak ñeent ñu am ko Thiès bu ñu demee ba ci côté Casamance mu am fanweer degré ak juróom benn ñu am ko Ziguinchor naka noonu Kédougou tàngaay bi daal xam ne tuuti mooy fële ci Kaffrine mu am fanweer degré juróom-ñaar du tàng sax noonu parce que boo la xoolee fan yëpp nañ am ñeent fukki degré lu tegal mais diggante Fatick ak Kaffrine ñu am fanweer degré juróom-ñaar donc tane na tuuti par rapport ak fan yi ñu jógee bu ñu nee ba ci penk bi Matam na am fanweer degré juróom ñu am ko fële ci Bakel fanweer degré juróom benn ñu am ko Tambacounda naka noonu Kédougou ak Nice boo xam Nice bu takku ci réew mi yëpp donc mbokk yi bu ñu ko tënkee loolu lañ fi amoon poussière bi mi ngi fi ba tey surtout ci côté penku réew mi ak sedd boo xam fës na lool ak niir yu takku ñu am ko ci réew mi lépp loolu nag ànd ak sedd boo xam nañ ko ressentir bu baax ci bëccëg bi donc mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam